أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته daayira jëf jël seen mbokkum taal bi Abdou Lahad Ndiaye mu leen ñu leen siyaara baax di jégalu gëj gee tàbbi bu baax te nuyu mboolem jëw ñi nga xam ne yéen ci jotaay bi te ñaan borom bi tabaaraka wa taala mu boole ñu dimbali barke si Ahmad Bamba Xaadim Rasul tey ñaanal ñëpp jàmm jotaayu tey bi nag muy waxtaan boo xam ne dañ ko bëgg a tënk rek ci li ñu nekk xam ne ñun ñëpp lépp ci sénégalais yi ci leen aju muy tasawuf ñi ko mënta comprendre mooy mbirum tarixa su ma ko tënk foofu rek naa dina jot te yëngu-yëngu yi ak coow yi bari ci lool coow yi nag la ko waral mooy ñàkk déggoo rek waaye ñu wuute ab gis-gis ci diine ji te loola yàgg na fi ci jamonoy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ka saxaaba yi daana wuute ab gis-gis bi fi jóge ginnaawam daana wuute ab gis-gis loolu lu mat a bàyyi xel la wuute yooyu ñu daan wuute nag taxul woon tamit ñu doon ay noon wala ñu noonu waaye wuute gi xew ci jamono mooy wuutee gis-gis ci diine ba pare nag bëgg cee saxal ak noonu moo xew noonu gi tamit li ko waral mooy ñee dañuy rëdd aw rëdd ne ñun ñi ci rëdd bi lañ jaar képp ku ñu fekk suul ci rëdd bi ab yéefar nga ñee rëdd aw rëdd jaar ne coow la na kur kon gis ne seen problème daanaka li ci ëpp ñàkk déggante la rek ñàkk gis-gis ñàkk bennoo ci benn gis-gis te loolu sax jamono suñu borom tënkewul noonu jamono ngir ñëpp mën a doon benn rek di xàccandoo dóore noonu suñu borom bi bindi jaam ñi sax tënkul jamono ci loolu dama xam ne suñu borom bu ko defoon jaam ñëpp mu nas leen ci génn buum ñuy déetandoo di waawandoo te kenn du ci mën dara waaye nag moom moo ko nammee nii moom borom bi kon les man mooy sante ko rek moom borom waaye bu ñu desiwaatee ci li ma tudd léegi di tasawuf mbir la moo xam ni borom xam-xam yi ñoo xàlloon woowu yoon mu doon yoon woo xam ne tamit yoon la wu xejj ci yoon yi gën a xejj ci yoon yàlla la bokk du ma ne moo ci gën a xejj waaye yoon yi ci gën a xejj ci la bokk mag ñi daan ci wommatoo daan ci wommat seenu ñoñ wiñ jamonanteel jamono te man leen a digal man leen a tere mooy tasawuf kon doon loo xam ne rek dañ koo sos ngir bakken wala sos ko ngir bànneex su ma doon misaal tasawuf mooy lan ma ci misaal ci mbiru àddina yi rek damay wax ne tasawuf comme nga ne équipe bi ab équipe bi fi bari nga ne équipe bi mooy tasawuf jëmmi équipe bi ñu ne lee ab équipe la kon turu équipe bi mooy wundu tur woowu muy turu tasawuf waaye lan mooy suufiyanke yi mooy di ne ci biir tasawuf nag tasawuf di jubbanti nit ñi mooy di wane yoon wi kon équipe baa ngi ne waaye joueurs yi nag ci misaalum àddina laa yoo xam ne joueurs yi fu bal xam ne ñooy mën a dugal ñooy mën a gañe ñooñu nag ñooy bu dee fii ci tasawuf ñoom ñooy suufiyanke yi pour misaal bi ñi ci daara ji ñuy dégg li may wax te bëgg koo comprendre ci misaalum àddina mi ñu tollul ñun léegi nag tasawuf dafa doon loo xam ni yoon la wu métti nag ci sóobu
ndax boo gisee dafa doon mbir moo xam ni neexut nag ci bakken ndax bakken dafa am ko suñu borom mu composé mooy ay bànneex loo ko ci xañ rek mu feeñ ci jëmm ji te di sufiyanke yi ki nga xam ne dañ koy defar mooy ki nga xam ne dañ ko daaw sóobu bëgg a egg ñoom ñi nga xam ne tey jii ñooy médecins yi nga xam ne ñoo war a eggale ci biir tasawuf di sufiyanke yi dañ lay teg ci ay code yooyu nag laa wax ne moo compliqué moo mitti ba ñu bari daw ko wëlbal ko waa dikkaa wëlbal ko waa ñëw bu jub ko di ko ŋàññi mooy daw mbir ba pare di ko ŋàññi mooy not sa bakket ba ci jiitu not say bëgg-bëgg te loolu bu duggee rek nit ki day am lu bari lu ko tënk ndax dañ lay teral lekk ba suur naan ba màndi lool nelaw yu bari lool dikkee wax ju bari lool bari dox lool bari garam France lool lu sa yoon nekk nga dugg lu sa nekkul bul dugg bëgg a jaxasoo nit ñi taqañ yooyu yëpp dañ la koy tere kon fokk nga néewal say wax te nangoo di xiif gi nag du questionnaire toog rek bañ a lekk waaye saxoo koor di not sa bakkan néewal say wax ak sa dox di bari nag looy tëju di wéetal borom bi waaye di bari looy nekk yow rek di wéetal sa diggante ak sa borom dafa bokk ci ay kanam doon tamit ku maandu ci doomu aadama yi waaye doon ko xam ku sàmm ci lu nëbb ak lu feeñ ndax mën ngaa bañ a génn ne sa biir nekk tëju nag waaye teewul nga yor sa téléphone nag di dugg fu nekk di wax ak ku nekk di jëflante ku ne di seetaan lu nekk kon maandu nga ci biir waaye maandu woo ci biir su fi yàgg nag dañ lay tere loolu kon maandu gi ngay wane ci sa kaw maandu googu mooy ne ci biir léegi nag yii jikko moom amul kenn ku moytu yii boo moytoo yii loo góorgóorlu lu mu tuut am yàlla te mag bu baax muy maam Cheikh Ibrahima dafa daan wax ni doom yàlla noo ko amee baax na fexe ko am rek yàlla noo ko amee baax na fexe ko am kon boo ci boolee dëkkee koor maandu noppi tey lekk lu lew toog sa kër tey nu ngoo jaam yàlla dina ngoo taxawaay yàgg ci julli dina ngoo saxal jàng alxuraan gis ne Sëñ Tuubaa daana digle ñaar fukki isib alxuraan par bis yooyu boo ci jaaree sa egguwaay day gaaw léegi nag kon booy doog a dugg di nga mën a composé ñëpp mën a wax ak ñëpp waaye waxtu loo gën di soobu di gën di dox da nga dem ba dootoo mën a jëflante ak ñëpp ngir lan day am yu la suñu borom di ay jagle yu mu lay jagle li mooy lan da ngay jaar ci yoon di dox di góorgóor di jaamu yàlla su diggante ak sa borom gis nañ suufi wii seen njëlbeen na meloon kon ci jël misaal si Ahmad Bamba misaal ak njëlbeen na fam noonu ni meloon ak mu jël mi mel ngay dem ba boo jubee buntu suñu borom day ubbi buntu booba ngay dem ba si yàgg suñu borom boo jubee buntu muy dajji buntu ba dem ba si yàgg suñu borom jaar la yoon woo xam ne nag dootu am buntu nag nga xëj nag ci pay yàlla yi di ca bàggante nu mu la soobee loolu nag boo koy wax ku mel ne Abdoulaye Ndiaye ne ko biig dem naa ci pay yàlla yi te moom xamu ko la mu gëm mooy la mu gis ab téere bind ko rek du mën a déggante yow kon fokk ngeen wuute yéen ñaar ak gis-gis ci diine gi yenn saa yi nga jóg ne ko nga xëy ne ko nangam dina am mu xool ab téere gisuta nangam mu weddi loola
xëy suñu borom dogal loolu am mën naa ci jël ci misaal rek ku mel ni Cheikh Ahmad Bamba bi Cheikh Abdou Lahad ganee jamono ba nga wax ci wax ju réy gi wax ju siiw jooju wax nañ si am sëtu jaxate ci boppam Sëñ Tuubaa daa jël ak gaal def ci ay téere ak mbubb ak leetar ne ko suy ñuy tudd tey dina doon borom jamono bis bu amee ñeent fukki at ni nga ko na nga ko jox waxande wii na nga ko jox gaal gi wax na si ñoom sëtu ci boppam dafa yéemu ndax gone guñ tudd tey Sëñ Tuubaa ne ko bu amee ñeent fukki at na nga ko jox lii te moom magum jëm la te gëmul ne moom ñeent fukki at dana ko fekkaat kaw suuf wax moom gëmul ci boppam waaye bi ko Sëñ Tuubaa waxee rek ko gëm ba mu sikki saakal ba mu xalaatee loolu Sëñ Tuubaa dana ko bis bu doonee borom jamono yaa ma koy wax si barsàq bis bu doonee borom jamono yaa ñëw barsàq wax ma ko moom si ñun sëtu kon dégg nga waxi su fi yaañ yi seen diggante suñu seen borom gis ne kon lettre ba ak téere lu bare nga ci yoo xam ne buñ ko doon tawil dana gën a yaatu ndax loolu rek du doy na waxtaan bañ ko suñu dajjee téere ba la ci nekk la ci waa wax nanga nag waaye loolu am na di siyam sëtu lu làq ko yàgg bu jëm ne si la kon misaal laa joxe foofu rek ci borom xam-xam yi suuf yooyu lan lañ ne seen borom doon may ki nga xam ne gëmul beet ni saa yi rek la gëm mënut a gëm loolu dangay dem ba wan ko sax mu jàpp ne ak njibar la loolu lu wér la léegi nag wóote gi xam ne moom la ñenn ci ngir yi ay ngir la comme tarixa ñëwee rek mooy wahabis bi salafis bi ibaadu ahmad ak yeneen xeet yi yoo xam ne ba boo chiites yi boo demee Iran ak ñeneen bokk ñu gis-gis boo gisee Muhammad ibnu Abdul Wahhab bi mu beree aw yoonam ndox jën ca dafa xamante képp ku ma fekk suuf ci lii ab yéefar nga gis ne juróom fukki xare yi Muhammad ibnu Abdul Wahhab xare yépp ci kaw julli la ko teg waaye ay julli la doon xeex di leen rey di nangu seen àll di tur seen di rek di mabbu bàmmeel yi di mabbu sëg yi di mabbu barab yi ñu doon màggal ba tabax ko defar ko du ko siyaar ko mel ba si naax ak yeneen barab yi yëpp daa ñëw mabbu ko toj ko ba mokk léegi nag ba tax ba xam ñun ñii ne ci tasaw ak suufi yi ñu jiite dañu war naka la ak nan la di tarbiyee nit ñi sos tarixa yi ba xam dañoo newoon ci lu lëndëm déedéet ci lu leer nañ la nekkoon ku mel ne Cheikh Ahmad Bamba day mi nga xam ne ci moom lañu wéeru ci lu leer nañ la nekkoon ci alquran ji ñu woote woo ak sunna rek ci la nekkoon ndax moo ko waxal bopp lillahi bil qurani wa sunnati lati kon mënu si ko tuumaal leneen lu alquran ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alquran ak sunna Muhammad ibnu Abdillahi xaw ma nag ñiy woote woo alquran ak sunna Muhammad ibnu Abdul Wahhab xaw ma ñuy waxe ñu woote woo loola waaye bu dee sunna Muhammad ibnu Abdillahi di ci la Sëñ Tuubaa tënk woon ci la tënk ak njabootam ci la tënk ay taalibe yàlla ak bu yeneentam jaraloon na ko lu ne ba ci julli xam ne ñu ëpp ci ñun dañ ko sàgganee sax te waruñu suñ bi wax na ne bu ma sax naa tawat daala tawat bu métti waaye waxtu bu déggee noddu tawat gi day oyof ba mën a jóg julli ji su julli jee ba ñëw tawat ji dikkaat comme mel na meloon dañoo mujj sax wax na ne nodd ndànk ngir bañ koo dégg ngir nangam ngir yërëm ko ci coono yi tawat ji sëñ bi kon sëñ bi dara dina jëmu ko dara jëmu Sëñ Tuubaa ak bokk jëmu ko kenn jëmu ko lan nit ki nga xam nag dafa bokk dafa nekk ci tarixa yi wala ma tunk sax dafa nekk ci tasaw ba pare di wax joo xam ne day mel ni waxi weddi suñu borom la wala oyofal mbir bi yàlla loolu moom la concerné waaye bu ca kenn sukkandiku ba tax nga bëgg a xas mboolem ñu tënk ci tasaw déedéet loolu tamit lu ma ta bàyyi xel la ki gëm ne
fas yu yàlla la xaj bi yàlla la mbaam mi yàlla la oto bi yàlla la garab bi yàlla la ki gëm loolu gëm nga mu boppam waaye est ce que day tax nga mën cee àtti ñëpp jafe-jafe yi moo dal Ibnu Taymiyya ak Talansaani yi seen jafe-jafe di rek la te Ibnu Taymiyya saxal na ne toxaleewul ci téere waaye ku xam Talansaani moo laaj Talansaani mun ko nangam nangam mu bind docteur Ahmed Lo toxalee ci Ibnu Taymiyya def ci téere ba pare nag daal cee def ab commentaire am ak xalaatam daal di saxal nag gëm loola ne dëgg la loolu rek mooy ak tooñam moom ci mbir moom kon suñu jafe-jafe di rek la da wax ne nag jafe-jafe rek mënut a ñàkk ci loo gis rek ba ci waxee bis yi dañu am ay problème salafis yi dañu am ay problème saa yi dañu am ay problème sunni yi dañu am ay problème koo gis dañu am ay problème amul wenn mel ni ngir moo fay dem rek fekk ñëpp tegu ci aw yoon déedéet foo jaar ñi drapé ñi signalé gauche jaar droite ñi mel ni ñi mel naa waaye la amul solo mooy lan nga xool la ëpp ca la ñuy def ca lu baax rek nga jàpp ca loola safaan ba nga bàyyi ñoom nekkee def ñoom du constaté ma ñëw kon ci nag ci suñ biir nag waaw ci biir tasawuf laay ñëw nag dafa am lu fi mag ñi bawoon dem jamono ñëw ak i pexe bu ko soppi suñ biir mooy lan jël yàlla borom bi ak dogalam yi féetale ko aw sant loolu moom Sëriñ Tuubaa ko dajjil boppam di jiit mu fi jóge waaw jël yàlla féetale ko ab famille benn association de yàlla ñoo moom yàlla loolu moom du lu wér loolu Sëriñ Tuubaa dajj na ko afam fi jóge loolu leer tamit jël baax wut ñu ko féetale ba tuddee leen sax doomi soxna lan mooy doomi soxna loolu Sëriñ Tuubaa da ko dajjil boppam lu mu fi jóge lan mooy doomi soxna lan mooy doomi soxna loolu lu ma laaj la rek léegi ne doomi soxna daa war a jàng ku doomi soxna nag doomi soxna mooy lan da ngay takkee ci kër gi kee ñëw takkee ci kër gi nga am doom mu am doom ñu tuddee ko doomi soxna léegi doomi soxna léegi te ñoom ñaar gi bokk benn bàyyi ci kër gi loolu du waxi borom xam-xam du waxi Sëriñ Tuubaa sax nag waaw li tax ma ne moo ko weddil boppam lu baax amul wenn askan wu ko moom yàlla amul wenn askan wu ko moom wax ñoo moom yàlla ñoo sañ joxe yàlla ñoo moom yàlla amul loolu nag ku gàtt gis ba gëm ko sa gëm-gëmu bopp la waaye amul ndax Sëriñ Tuubaa mi gëm ñun dajj na ko ndax Sëriñ Tuubaa ñi ko toppoon tàmbaleel ca Cheikh Ibrahima Sane Diagne mboolem ko toppoon Sëriñ Tuubaa ab taalibeem nga woon te benn pas-pas la amoon mooy fexe nga am yàlla ak xam ko dalaa defar ba nga xam yàlla am yàlla mu samp la ci barab ngay defare kon wax di ma ne yàlla aw askan lañ ko moomale wala sant loolu Sëriñ Tuubaa dajj na ko ndax mboolem boo fi dégg Cheikh boo fi dégg teel bi Sëriñ Tuubaa la woon Sëriñ Tuubaa daa fexe ba mu am yàlla teg ko ak ci aw yoon ba mu am yàlla ñu koy sukkal di ko raamal njabootu Cheikh Ibra njabootu Sëriñ Mandumbe fu ñu dem dañuy sukkal di leen raamal ñeen teel bi Sëriñ Tuubaa la waaye léegi li tax kon teel bi yeneen yi fi nekk mënuñu am loolu ba xam ñoom ñoo feebar wala médecin yi feebar loolu ay xalaat ay laaj la nit ki nga topp te xuma loo ko toppee maa ngi duñu daan topp nit dañ ko daan topp ngir yàlla ak yonent dañ daan topp nit ngir wan leen ak yoon damay wax ne wasila ak échelle daam foo bëgg a dem ci yàlla te jote woo fa nga ñëw jébbalu ci nit mu teg la ci kot nga mën a dem moom dem doo nga bëgg boo xasee dem rek pare na ci yow mën ngaa dem am problème wasila day mel ne yow mi toog fii bëgg a jox ko États-Unis mënoo dem nga jël sa téléphone woote bi sa téléphone bi kon taxaw da ci yow wasila ndax dalaa jotale foo mënta jote loolu wasila di jëriñ loolu dong la jëriñ nit ki nga xam ni dafa jëm ci ab dëkk jaar ci kaw di laajte yoon yi ba fekk la ci kaw yoon nga taxaw mu ñëw jox la loxo neen damaa bëgg a dem dëkk sàngam moom soxlaatul nga naan ko man nii laa tudd fii laa dëkk di wéy sama maam di wéy sama baay fii laa bokk soxlaatul loolu la lu mu bëgg mooy yoon wii ngay jaar dem ci dëkk ba wala nga téye ci loxo yóbbu ci dëkk ba loolu rek la soxla kon lii rek moo dox suñu diggante sëriñ nag
mooy cheikh mu rabbi ba xam ab taalibe bi dafa jomba am yàlla déedéet ab jullit dara jomb rawte taalibe Sëñ Tuubaa dara jomb faj aajo jaam ñu jomb la jaar fii Cheikh Rafa daan wax ne na yéen rafet njort ci yéen ne ku ci nekk ci yéen bu góorgóor la mën naa xëy jaar fii romb ñu nii dem suñu borom ndax suñu borom dara tëw mën na lu ne te Cheikh Ibrahima Fall mi def ñu ko toppoon tàmbale ci Cheikh Babacar Lo Ganjul ba ci njabootu ba ci seex yi ko topp def ay seex lan dañ leen sukka deen raamal te ay taalibeem lan woon kon day la defar kon defar rek lan soxla dañoo dem nag ba ñun ñuy joxe suñu bopp tamit nag xamut ni ñu jox seen bopp léegi ñun star lañu jox suñu bopp sëriñ bu booga sëriñ bu bari xale sëriñ bu bari mbooloo sëriñ bu bari ay jigéen sëriñ bu mën a togg sëriñ bu mën a sañc sëriñ bu mën a leer tey suba mu xees suba mu ñu dem ba ñun yooyu lan topp gëm ko te loolu du dara Sëriñ Tuubaa jàng luñ loolu Sëriñ Tuubaa lañu lu mu ñu jàngal mooy ku nekk ak njub daa wax naa ne ku ñuy tudd di ma tudd la nga baax la képp laa bokk yow la nga bënn saw yu niw Sëriñ Tuubaa daa la ko wax Sëriñ Tuubaa digaluñu kenn tamit ne forcé ñu amul kenn ku ñu ci forcé ne boo gisee ku sant nangam na nga ko topp déedéet Sëriñ Tuubaa forcé ñu ci loolu de boo gisee ku sant Faal rek topp ko wala boo gisee ku sant Mbàkke topp ko loo yor jox ko sukkar ko raamal ko déedéet Sëriñ Tuubaa waxul loolu maam Cheikh Ibrahima mii ñëf ba waxul loolu ndax ay doomam ak taalibe yi la booloon ci genn kees ñu lekkandoo dinaa doo defandoo lépp kon bëri ci woon kenn lan daan ñam lu mu doon digle naan ko topp mooy ki nekk yoonu siraata mustaqim laa topp leen ko te bu ngeen ko topp ci lu yàlla gërëmul lépp lu ngeen ko gis mu def lépp ngeen gis mu def ko ngeen gis ne lii wóot na ak alxuraan ak sunna ngeen ko fa bàyyi te wut mbedd mi ngeen jaar suñu jàngal nañ ko mu leer nañ kon ñun taalibe yi fii rek lan ne ñi nekk ci biir nag di wut ñi nga xam ne heure boo xëyee gis seex bu bees bu créé ak seexam fee gis naa ci koo xam ne nee na Sëñ Tuubaa ko fee ci màggal gi ne ko nangam ak détails yooyu bari na waaye lan moo am solo mooy nga bañ a topp nit ki ci ay karaama nga topp nit ki ngir yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga topp nit wéeru ci alquran ak sunna alquran ak sunna kan ñi koy woote woon ñu néew ñu ci de ñi koy woote woon ndax mënoo nekk ci ne alquran ak sunna nga tënk ay jullit yoo dégg ñu wax laa ilaha illallah muhammadu rasulullah nga ne ñëpp ay yéefar lan te nga ne ci alquran ak sunna nga tënk ko ci alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam mos ñoo gis fenn fu mu jëlee ab àtte teg ko ci kaw jullit neen bi sekkatee génn ngeen ci jullit loolu mos tam alquran indiwu ko kon ay yi jëfandikoo yëpp ay yi su mbar wax ay yëfar lan ñu jël ko vidéo ko julli bi kon ñooñu ñëwuñu ci alxuraan sunna ñan ñoo nekk ci alxuraan sunna mooy tasawuf mu tasawufoo ne yi xam ni ñoo fi nekk ñoo nekk ci alxuraan sunna ndax fii amoo benn ko fi dégg ma xam tijaan bi wala murid wala xaajal mu taxaw naan diw ab yëfar sañu ko ndax Sëñ Tuubaa dafa wax ne bu ngeen noonu waxuma la wax dara waaye bu ngeen noonoo kenn koy wax laa ilaaha illallaah muhammadu rasulullah bu ngeen noonoo moom day nag nit nag soo ne ko sawara nga jëm nag lu ma xeeru boo ne ko tey bis naka tey dem nga sawara nag xeeru mu am dal la ko sànni moo war a suñ tool yee gars yi rek waaye dara waaye bépp benn murid yi man de li nekk ci man te xam naa ne li ëpp ci murid yi moo nekk ci ñoom ku ci suñu borom joxoon caabi àjjana ne la buntu baa ngi noonu xoolee ñi nga bëgg a dugal nga dugal ko yàlla seet na ne gëm naa ne bu dikkee day dajji buntu bi ne yéen ñëpp dugg leen ndax yéenul kenn dem sawara amul benn murid bu yéene benn jullit dem sawara loolu moom am naa ci firnde wér benn murid boo xam ni yéene na benn jullit dem sawara amul ndax sëñ bi bi mu jógee ci géej gi yi ko tubaab bi doon posé question yi ko tubaab bi doon dig ak di ko def bu koo defloo bokk na ci ne wax ñu saw ñañ wax ñu yow laal ñan nga ña nga xam ne ñoo bokk sa waa kër ñu xam ne ngir wan ko ne ko bu ñeneen woote woo li nga woote woo ñu gàllankoor leen wax na ne mag ñu toppoon ci wetu sëñ bi dafa daan jël bét ne ko suñu borom lay fay sab liggéey Sëñ Tuubaa ne ko yow de dañoo wuti ab gis-gis maag yow man ko man ko waaw Sëñ Tuubaa ne ko ñii dañ maa jël nu yóbbu ma di xeex diine suñu borom dogal amuñu ndam ci man maam ndam ci ñoom lan moo leen desee nag ñu bëgg maa xeexee diine mooy tànnal sa waa kër waaye nag kii daan ne nag waaye daan ne lan lañ ci tegal mooy kenn gis mu wax laa ilaha illallah muhammadu rasulullah sax waa kër la bokk kon sëñ bi libéré na ñëpp kon fokk ñu mat bañ rek di àndandoo ci xumbaay bi bu mbaay bi lu fay mën a am ci àddina fii
lu mu rëy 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 soo nelawee fàtte ko soo dee ñàkk te lu fa waaye man am lu mu rëy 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 te da ngërëmul suñu borom fii ci àddina nga fee bàyyi dem kaw suuf nag nangu na ay caaxaan waaye biir suuf dëgg doo nga fa nekk Cheikh Rafal daan wax loolu kaw suuf doom kaw suuf nangu na ay caaxaan waaye biir suuf dëgg doo nga fa nekk koo fi mën a àndal mu topp bakkenam mu leer na nga yow mu leer na kii nga ànd daa topp bakkenam nga ànd moom ci noonu mu toppee bakkenam di ci ànd ak yow di caaxaan ëllëg day torox ànd ak yow torox te du ngeen gis sëñ Tuubaa loolu mat a bàyyi xel coow yi bari na woote yi bari na boole yi bari na ceex yi bari na ku nekk nga woote waaye lan moo ëpp solo mooy yow mi wuy ji nga xam la ngay wuy ji woote ya bari na lool ak woote nag du fi jóg ku wuy ji la nga xam kay woote la nga woote su ma jumal waaye woon noonu ko suñu bay jaxe waxee waaw woote ya bari na lool ab woote nag du fi jóg du fi jóg kuy wuy ji na nga xam kay woote la muy woote fa ma jeexalee nag mooy ba xam nit ki mën naa toog bañ a amul sëriñ am yàlla waaw loolu mën naa def loolu tamit yenn saa ma dégg nit ñi di ci ñenn ñi di ci mer di ci ankay nit ki mën naa bañ a jébbalu ci kenn am yàlla jébbalu ci nit du far force mooy dem jib jox nit jox naa sa bopp ak àllaaxira du far force déedéet mën ngaa jébbalu ci nit dem xëy tamit dematoo ci moom toog sa kër teewul nga am yàlla mën ngaa jébbalu ci nit mu faatu nga dem toog sa kër loolu teewul nga am yàlla nan xam ne yàlla amul yàlla santul Mbàkke santul Fàll santul Busa santul Lëy santul benn waaw yàlla sant yi concerné wu ko caam ak Lëy ak Mbàkke ak si ak Fall mooy ñooyam ci moom képp yàlla lan moo ko concerné mooy ki dox jëm si ci moom rek tànk ba rëy te doxut tànk ba ndaw te doxuti yàlla moo gën a yàlla fopp kon loolu nañ koy bàyyi xel bu baax a baax a baax bañ a bu ñu toroxal suñu bopp bu ñu am suñu bopp suñu bopp dañoo fonk bind ñi fonk googu mu ngi fonk bu bind ñi nañu góorgóorlu suñu diggante suñu borom ñu ba ëllëg bu jàkkaru Sëñ Tuubaa duñu Sëñ Tuubaa kat mboolem ko fi bàyyi daa defar lépp ba mu jag mu dem lu yàqu ginnaaw lañ ko yàqee waaye bi fi ne dara yàquwut nag la ko yàq tamit bokk na ci seex yi bees yi xew waaw nit ki bu ne la maa la gën a egg ci yàlla nga xool mu gën laa bëgg xaalis gën laa bëgg oto gën laa bëgg kër gën laa bëgg jigéen te mu ci ngor su ne la maa la gën ci yàlla nag waxoo dëgg mënoo maa gën loolu nañ ko bàyyi xel baax kon feebar bi nga xam ne moo ñu dal moo dal tasawuf mooy feebar bii mooy mag ñi defar ba mu baax dem gone yi ñëw am ñu yàq ngir seen intérêt bopp képp tax ñu yàq ñooñu nag ku ci ànd ak ñoom yaa sànq sa bopp waaye sëñ bi sànq la moom ndax suñ ci leer nañ la nekkul kon tasawuf li mooy ay mbiram li lay defaree boo suuboo nii ngay doxee li ngay mel yii dañ lay tere yii dañ lay digal yii nga war a def yii nga war a bàyyi fii li nga war a lekk lii nga war a naan fii nga war a toog fii nga war a dem euro bari wax nag yooyu waay tasawuf na la yàlla jaral sa bakket nangoo di saxoo di dëkkee koor nangoo di taxawaay nangoo ñemet taxawaay naafi la nangoo jàng alquran moo xam ñaata isib par bis wala fukki isib par bis loolu nag juróom isib par bis na baax na tax la jàng alquran rek tey jàng ci xasida yi nag bu dee ñu murid nag fokk ñu laal ñu jàng xasida nag waaw xasida loolu coono yi bari murid yaa ngi xawante fii ci xasida yi nag xasida yi lépp waaw kon ñoo ngi ñaanal ñëpp jàmm di ñaan kuy dégg suñu kàddu li ci juumoo nañ ñu ko jéggal wax daa métti daal rawatina waxi vocal da ngay créer da ngay xalaat thème bi nga war a waxtaanee waaye boo dee ba ci biir yaa saa nga gëlum ci biir thème bi ba sax parfois dugg ci feneen ak feneen koo xam te waroo fa war a dugg waaye thème bi bëggoon noonu mu gën a gàtt lii waaye amaana waxa nit rek ñu ngi jéggal di ñaanal ñëpp jàmm wasalaamaaleykum wa rahmatullah